salaamaaleykum wa rahmatullah jëriñ Abdou Sène moo nekk noonu mbokki jullit ni mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu nekkee ci wàccaayu dem Touba Darou Salaam murit gàmm ji ci diggalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ñu ngi nii Mbuur ca wàccaaw yi di yàpp sunu ay bagage sunu safoor moo nekk noonu Abdou Sène di jàmbaar lool ci liggéey bi ndeysaan at mu jot mu taal otoom waaye def ko ànd ak gaay ngir dem Touba Darou Salaam ñu ngi noonu ci biir Mbuur départ nañu waaye di jël Cheikh Niang Espagne ñu ngi koy jël nañu Cheikh Niang Espagne waaye jël nañu apias bi ngir dëgmal dëkk bu sell bii di Touba jëwriñ Abdou Sène moo nekk noonu ñu ngi jëm nii Touba gaa yi ñoo nekk noonu jëwriñ ma lay jaxate waaye Abdou Sène fay sunu chauffeur ngir jëm Touba Darou Salaam ci waajal gàmm gi nga xamante ne bi ñu ngi koy def ci ndigalu sëriñ bi waaye guddi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu fas yéene ko màggale fële ci dëkk bu sell ba gis ngeen ko muy noonu ci station bi di jël gasoil mi ngi sol carburant moom Abdou Sène fay sunu chauffeur départ nañu jël nañu piyaas bi nag dëgg ma laa dëkk bu sell bii di Touba waa leen góor a murit yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom jar na lu ne comme ni ko suñ Touba waxee nga xam ni guddi gi yonente bi ñu ngi koy màggal te teg ko ci sunna muy tahsimuhu bi sunna yaquduna lil janna waaye bi ñëwee ba kër Moor Njaay nag suñ borom daa def sunu ruuma toj bi ruuma bi tojee ab dugg kees wur ruuma ñëwaat monté nañ ko ba jëlaat nañ piyaas bi nii dëgg ma laa dëkk bu sell bi di Touba xam ngeen ni ñu ngi ci piyaas bi fi mu toll nii dëgg ma Touba agsi nañu Touba kër ñoom ma lay jaxate jannatu maxwa agsi nañu nii sunu sawar moo nekk noonu waaye départ nañ fa ba ñëw kër Baye Serigne Gueye nga xam ne doo nga yëpp fa la ñuy waaje conférence la ñuy def oto yëpp a ngi noonu di oto yu bari ñu dëgmal dëkk bu sell baletu Touba Darou Salaam gars yi départ nañu Ousmane Sène Daouda Diouf Raba Diop Abdou Sène Assane Thiaw ak mbooleem ñi yor oto yëpp rek nga xam ne ñi ngi dëgmal dëkk bu sell bi di Touba Darou Salaam ñi ngi garage Dakar nag taxaw di xaar jëwriñu jàngkat yi muy ki nga xam ne moo yor kuréel yëpp di sëñ Cheikh Jaxate ñi ngi koy xaar léegi mu agsi rek ñu départ incha allahu rabbi xam naa bu ñëwee ba Darou Salaam 17 war nañ faa wàcce ay bagages yoo xam ne seen bi mi ngi jëm Xelkom daaray Darou Salaam 10 foofu lañ taxaw noonu muy Xelkom daaray Darou Salaam 10 ñi ngi taxaw foofu waaye di aj am bagage yu ñuy wàcce yu jëm foofu ci daara ji gars yi ay jàmbaar lañ yoon yu metti na lool te tar waaye départ nañu jël rana bi nga xam ne nag moo dëgmal daaray Touba Darou Salaam waaye bi ñëwee ba ci àll bi foofu Abdou Sène da doon teggi far ngiro bu xaw a metti waaye gars yi yëpp wàcc ñu taxawal oto yi dimbali ko ba mu génn agsi nañu nag Touba Darou Salaam